dëgg la. musuma toog ak Mame Ndiaye ne ko am naa problème bi te pourtant am na ay problème yu du jeex mais Mame Ndiaye xamu ko. musuma toog déedéet. musuma ko woo ne ko Mame Ndiaye. dama ko ruus dama ko bëgg ba ma ko gisee. du ma ko wax sax loolu. musuma ko wax sama soxla. musuma ko wax sa soxla. déedéet. ah bon. comme nii laa soxla nii. waaw musuma ko wax kon ñooñu di wax naa. mbokk internet yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax topp gi ngeen topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun ñu ngi jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Yaye Fall bu Mame Ndiaye Savon mu doon koo xamante ne kenn dootu ko présenté Yaye Fall maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Momo. baa yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm di la ziar bu baax. waaw tey nag dañ la seet woon fas yéene seq yow waxtaan Yaye Fall boobu ba léegi ñu ngi dégg Yaye Fall bu Mame Ndiaye Savon amaan nga ko yaa ngi génn ci internet bi Sénégalais yëpp xam nañ la mais tey jii nii lan moo tax Yaye Fall bu Mame Ndiaye Savon. waaw Yaye Fall bu Mame Ndiaye Savon bi nag moom Mansour Balde moo ma ko tuddee Zo Balde moo ma tuddee Yaye Fall bu Mame Ndiaye cant Mame Ndiaye yi ma njëkk a dem yi mu njëkk a def Kazu Rajab ci la ma gisee ma sañ say def sama laxasaay ndax man laxasaay moom sama yëf la mu tuddee ma Yaye Fall bu Mame Ndiaye. Yaye Fall bu Mame Ndiaye waaw. mais est-ce que boobee ba léegi bi ñu la tuddee Yaye Fall bu Mame Ndiaye Savon donte yaa ngi gisante ak moom mais est-ce que yaa ngi ci yëg sa bopp parce que nag wax dëgg fi yàlla Mame Ndiaye dafa doon koo xamante ni ku Sénégalais yi di bàyyi xel la yaa ngi ngi gisante yéen a ngi waxtaan. waaw ñu ngi gisante Mame Ndiaye ndax foire ba rek maa fa nekkoon. yaa fa nekkoon mi def foire ba nii waaw maa fa nekkoon kon ñu ngi gisante maa moom. yaa fa nekkoon yaa fa Mame Ndiaye nan nga koy déggee tey boo déggee Sénégalais di dégg si moom naan kii dafa rëy dafa bew dafa mën a wane en tant que koo xamante ni xaritam nga nan ngay gisee loolu. man Sénégalais chaque jour damay dégg ñuy wax loolu waaye damaa yaakaar ni nit ku moom sa yëf moom sa alal loo neex nga ciy def mais chaque jour Sénégal Mame Ndiaye lii Mame Ndiaye laa Mame Ndiaye lee chaque jour pour man loolu du kaa quoi du kaa loolu du kaa parce que ñu bari ne Mame Ndiaye dafa yëg boppam rawatina bu dee live ak bu dee wax parce que moom doo ko dégg dana du ma emprunté benn jekk du ma nekk ci ginnaaw kenn yow tey mënul ñàkk yaa ngi jot ay critiques yow mi nga xamante ne yaa nekk ci ginnaawam di ko défendre. waaw Mame Ndiaye moom day wax chaque jour loolu sans somme la yàgg na ko wax du ma emprunté jeeg moom loolu yàgg na koo wax wax ko jamono ji yëpp yàgg na ko wax man dañ may critiqué naan ma emprunté jeeg Mame Ndiaye nii naan waaye man lijjanti ma loolu parce que Mame Ndiaye dama ko bëgg rek te yàlla tax su ma gisee ay nit di ko wax loo xamante ni lu ñaaw la wala loo xamante du ki jukkoom damay taxaw dindi ko parce que man noonu laa mel noonu nga mel noonu laa mel mais mënul ñàkk yaa ngi jot commentaire négatif yi parce que dañ comme moom mi ngi naan du emprunté benn jekk yow nga nekk ci ginnaaw xanaa chaque jour nga dégg Sénégalais di la tàggal chaque jour bindal ma emprunté jeeg man la may emprunté may coxeur nangu naa parce que Mame Ndiaye ku baax la Mame Ndiaye seen diggante lan la suñu diggante bëggee rek dama ko bëgg rek ndax Mame Ndiaye bu newoon naa la cherché wu ma maa ko cherché Mame Ndiaye maa ko bëgg comme ni ko nit ñi bëggee rek cherché ko yàlla def mooy mu bëgg ma ba nii cofeel moo ma yóbbuwoon ci Kazu Rajab bu njëkk ga ma demoon cofeel bëgg gi ma ko bëgg comme nit di ko bëggee feneen daw di ñëw rek comme noonu la rek ma bëgg ko tamit dëgg ci man moo law ba nii comme noonu la waaw mais tey gis nga Bercy Paris bi nga xamante ni demoon na fa foofee ca Sidi Diop coow li bari na parce que ba ci ki nga xamante ne moom mooy Awa Eva seen diggante en tant que koo xamante ne xaritam nga bi nga déggee coow loolu nan la def non coow li moom ma ko déggee man dama yaakaar sax du coow ndax bébé Eva ak Mame Ndiaye xamante nañ yàgg nañoo ànd bébé Eva ak Mame Ndiaye xamante nañu kon man tey dama ñëw fekk ñuy ànd dara am ma ñëw di ci wax leen dëgg yàlla dama ciy mal placé daal parce que ma leen fekk ñuy ànd mënu ma ci wax leen loo xamante ni boo liggéey naan Yaye Fall lam wax mais xaritam nga am nga droit léeg-léeg boo ci déggee loo xamante ni peut-être gars yi dañ koy lam-laame wala dara yow mi xaritam nga woo ko chaque jour dañuy wax naan léegi laa waaye tamit mënu ma ci wax dama leen fekk ñuy ànd te Mame Ndiaye tam nit du la may baaraam ngay jël loxo nit du la may baaraam ngay jël loxo am na ñu ma gën a jege Mame Ndiaye njëkk maa xam Mame Ndiaye mën nañ koo régler mais man du ma jël sama téléphone naan ko lii wala laa parce que nit du la may lépp daal xanaa doo xaritam non xaritam laa man xarit amul may lépp pour man nit boo leen di waxtaan war ngeen mën di déggante di xaritam laa mais est-ce que man mën naa dugg ak moom ci sujet yooyu tamit parce que tam nit doo ko mënoo koo bëgg ba pare jékki-jékki rek xam nga xamante woon ay at ay yàgg jékki-jékki dugg ci système noonu damay sóoraale daal man bëgguma xuusee daal ba mu ëpp donte bëgg naa ko mais bëgguma xuusee ci vie privée wala dara xam nga fi may waxee loolu la demee waaw ñu bari ne nañ Mame Ndiaye Savon ñii intérêt lañ ko toppee ñii leneen yow mi nga xamante ne yaa fi topp di dégg lu ne parce que man bu may taxaw damay taxaw cadre sénégalais chaque jour ñuy commentaire say TikTok wala say plateforme wala boolee live kii dafa ñàkk fayda muy tokk Mame Ndiaye xaalis da ko toppee nangam looy déggee loolu loolu ku ko wax yaa ko wax rek ndax ku toppee ni xaalis doo ko fekk fi mu dëkk dëgg la Mame Ndiaye dama ko bëgg te yàlla tax musuma toog moom day laaj sax di ko wax naan Yaye Fall toppeewu ma dara musuma wax soxlaam te dëgg la loolu mu wax noonu dëgg la musuma toog ak Mame Ndiaye ne ko am naa problème bi te pourtant am na ay problème yu du jeex mais Mame Ndiaye xamu ko musuma toog déedéet musuma ko woo ne ko Mame Ndiaye dama ko ruus dama ko bëgg ba ma ko gisee du ma ko wax sax loolu musuma ko wax sama soxla musuma ko wax sa soxla déedéet ah bon
comme nii laa soxla nii. waaw musuma ko wax kon ñooñu di wax naa intérêt yi toppee ku bëgg intérêt da koy xàmmee ndax bu fekkoon xaalis nga toppee benn jour ma dis ko kon sama soxla. nga dis ko soxla. maam Ndiaye damay dem sax bëgg ko wax dara mais damay dem sax ay nit di laaj ba xam pour ma wax ko. barke Seere Faal. parce que est-ce que maam waaw. musuma ko def daal. musuma ko def est-ce que mus na la seet si parce que comme que yaay dem di ko seeti ak li ngay faral di dëgg ak yooyu noonu est-ce que mus na ñëw sa kër mus ngeen a toog comme ça su ne li ngay faral di demee këram ak yooyu noonu parce que ñaar nit bu ñu bëggante pour man ku nekk war na mën a yëg boppam. non fii nag moom mosu fi ñëw waaye xam naa daa amul temps rek bis bu amee temps ba féex. ak li ngay kaase lépp. non kaas bi dafa nekk naturel rek nekk dëgg rek ndax du ma nangu sama nit man ku koy wax leen loo xamante ni mooy loolu du jukkoom bis bu féexee dina fi ñëw ndax xam naa daa mën nitam. daa mën nitam. waaw bis bu féexee dina fi ñëw. dina fi ñëw. waaw incha allah mais kon mosu fi ñëw. non mosu fi ñëw nag. wax kon xamul fu mu dëkk comme ça dire que yow Mame Ndiaye xamul foo dëkkee. non xamul fu ma dëkk nag xam na ni passé laa dëkk mais xamul exact fan laa dëkk. waaw mais nag yow yaay fan lañu waxan dëgg koo xamante ne nag chaque instant nga koy xaase ay at yaa ngi comprendre ay years mosul xam foo dëkkee tamit est-ce que tamit jotul bu yoogee tam nga xoolaat sa bopp ba est-ce que nekkul ñàkk fayda boobu ñuy wax wala commentaire yi ñooñu loolu ñuy commentaire bu yàgg day doon dëgg ci yow. non man xooluma loolu nag xooluma ay mës na fay ñëw wala mës fay ñëw tax da nga ñàkk fayda xooluma loolu xam naa ne man maam bis bu ko jotoon mayee pour mu ñëw seeti yaay faal dina ñëw te kenn du ko wax. te kenn du ko wax. waaw. acca dañuy ñëw ci li nga xamante ne nag moom mooy Zénith bi ginnaaw bi nga xamante ni dem na damay ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy li Sénégalais di wax parce que man su may posé damay posé question yi nga xamante ne Sénégalais ñoo koy faral di ko bind ci commentaire yi. Mame Ndiaye naturellement moom mooy kan c'est-à-dire que yow mi nga xamante ne fréquenté nga ak moom ci jikko. Mame Ndiaye xaw ma ko ñeenti at xaw ma ko juróomi at xaw ma ko juróom-benni at. mën naa wax ni maa gën a mujjee xam Mame Ndiaye ci ñu ko mujjee xam ci laa bokk waaye ci diir bi ma ko xam nii kaf laa gis ci moom ak reetaan ak xol bu rafet. wax fa dëgg yàlla. li ma gis ci moom nii. maa ko mujjee xam. waaye généreux laa gis ci moom baax. ak xol bu rafet. ak koo xam ne xale sax mën na ko yàggal ci àll. loolu laa gis. waaw. macha allah mu doon nit koo xamante ne wax dëgg fi yàlla comme ni nga ko daal di waxee rek nit ku baax la ah peut-être loolu nga wax te loolu tax loolu Sénégalais yi gis ñu bari. mi ngi def ay social yoo xamante ne kenn yëgu ko. mais tey dañ la fekk foo xamante ne peut-être gis nañ ci ay rëq-rëq du lu ñu war a wax sax mais comme par exemple tey gis nañu fii tooy sa kër gi lan mooy problème bi. waaw sama fii tooy moom da doon taw mooy taw barki démb bi la. moo def nii. néeg bi day seen bu tawee day seen. moo tax ma gis nii tooy nii ba tey. day seen. waaw wax nga ko Mame Ndiaye sax comme sa xarit sa doom day. waaw Mame Ndiaye nekkul nag moom la fi nekkal ba ma des lu ma am rek ma wax ko Mame Ndiaye. mais sa xarit la nag. sama xarit la mais nekkul dama ko jël lépp di ko wax nag wax dëgg yàlla. man nitu kersa laa nitu gor laa. te nee naa la sama mbubb mi oyof na. waaye nekkul chaque jour ku ma gisee naan ko lii naan ko laa déedéet man doxee ma noonu. doxee ma noonu waaw. sa diggante ak Am Bongo dégg naa da ngeen di waaj li nga xamante ne moom mooy mariage te échange bi nii moom dëggal ngeen ko dëggal wala du dëgg. Am Bongo nag moom du ma ci sori ndax surprise mën naa am. surprise mën naa am kon yéen a ngi bëggante lu neex. cat daal jiguma te cat moom yàqal na fi ku ne lu ne damay nopp rek ba ngeen tegal seen bopp seen bët. ñu bari ñu ngi naan bët bëse nag yow yaa fal Mame Ndiaye ba sa est-ce que loolu bët bëse. nañ ko seetaan rek nañ seetaan lu ci mën am rek ñu xam ne noonu lañ seetaan rek. kon jour maa ngi fi seetaan na rek. kon benn jour mën naa ñëw tey jii ñu fekk ki nga xamante ne moom mooy Yaay Fall waajal ki nga xamante ne mooy te Mame Ndiaye dégg naa nga naan sama xaalis bi daa bëgg ko yor ay ras. waaw damaa bëgg Baye Fall moom Baye Fall bu baax rek bëgg naa ko de. bëgg nga Baye Fall bu baax. waaw bu baax. kon daal instant yak Am Bongo yéen a ngi ci daal. lépp mën naa xew daal lépp mën naa xew. lépp mën naa xew. Am Bongo. man aw ma ki mën naa dem ci digg bi sax changé. waaw. mën nga jëkk à tout moment changé. waaw waaye daal man alalu Baye Fall la ndax man Yaay Fall la te ku ne xam na ne Yaay Fall du ànd ak keneen ku du Baye Fall. dëgg la Am Bongo Baye Fall la Am Bongo kenn mënu ko dindi ci Baye Fall Baye Fall la. macha allah mariage Zeyna Ndour bi démb lañ ko doon takk macha allah mu doon lu rafet. en tant que koo xamante ne yaa ngi ci réseau yi lan nga koy conseillé. Zeyna Ndour moom suñu xol dafa sedd guy. te li tax ma gën a kontaan ci mariage bi sax. Mame Ndiaye mi Viviane xool ca Zénith ba invité ko. ndax Mame Ndiaye bu demee mel na ñun ñëpp a dem. waaw daa xool Mame Ndiaye ne ko dama bëgg nga ñëw ci Zénith bi. ci kii bi ci mariage bi. kon loolu suñu xol da cee sedd. mariage bi neex am organisation Zeyna Ndour sañse li ma ci gën a neex nag daje Bouba Ndour ak Viviane photo boobu ñu bokk. loolu lu ma neex la. loo neex la retrouvaille boobu. dafa neex. dafa neex quoi trop waaw. lan nga koy conseillé en tant que koo xamante ne peut-être mën nañu wax sax la wala sa doom la lan nga koy wax moom. Zeyna Ndour. bu dee muñ rek sëy moom neexul. sëy ku ne xam ne neexul ndax jaar naa ci muñ rek. déggal jëkkëram. ndax jigéen buy sëy da ngay topp sa waawu jëkkër. ak say waawu góor ak say waawu njëkke loolooy sëy.
loolay sëy. yéen ñi nga xamante ne ngeen nekk ci TikTok bi léeg-léegi peut-être ñii di laayfante kii bu ràccee laayfal kee ràccee laayfal kee tey jii Sénégal dañu leen tagg naan leen ñii dañ leen fi war a jëlee ak nangam en tant que koo xamante ni yéen da ngeen di jël TikTok dafa ko xeexukaay yéen influenceurs yi léegi looy wax ci loolu yéen ñi nga xamante ne chaque jour Sénégal yi tabb leen rek ni balaa ngeen xuloo rek waxtaanee ko ci réseau yi sutura bi. waaw ràccal bi moom mën naa ni moom ràccal bi moom man du ma ci bokk. waaye ku laal Mame Ndiaye Savon nga laal ko de yow mii ah. waaw Mame Ndiaye amu ci moom sago moom. amoo ci moom sago. ah ndax dem nga ba léegi ba Yaay Fall Mame Ndiaye Savon nga ngay dégg léegi. Yaay Fall Mame Ndiaye Savon waaw Zo Balde ma ko tuddee Yaay Fall direct ku koy bañ a dégg nag par force da nga koy dégg ndax mooy law. dama ciy dégg lu ne nag lu may wax lu ne. waaye Yaay Fall Mame Ndiaye ji moom. mooy am de. léegi nga dégg nu Yaay Fall nga dégg maanaam du ma emprunté benn jékk tey jii sénégalais naan la yow emprunté Mame Ndiaye. loolu moom booy na sama nopp du ma emprunté jékk moom miin naa ko. est-ce que jotoon nga wax Mame Ndiaye tamit mu bàyyi di wax loolu tamit nag. Mame Ndiaye li mu wax loolu lu mu déranger kenn loolu sans soom la yàgg na koo wax bu ci kenn gis sa bopp lu yàgg na koo wax. yàgg na koo wax. waaw yàgg naa du ma emprunté jékk. waaw loolu waxam la. loolu waxam la. ayca. waxalu kenn. du waxalu kenn ayca Yaay Fall kontaan nañu lan nga daal di tàggatoo waaw maa ngi tàggatoo di kontaan nag ci yéen ñi nga xam ne yéen a déplacé. xeebu leen ma benn yoon bu leen neexoon ngeen ne Yaay Fall du ma ñëw këram gii. mais yéen fi ñëw defal ma émission woo ma boobu tey yéen may woo ma naan leen tey suba. tey man leen ñëw leen ngeen ñëw yéen tamit ñu baax ngeen. ndax su leen neexoon ngeen tànn kër yi ngeen di dem nag. waaye da ngeen ñëw fii. te télé bu mag ngeen. waaw yéen a ngi def émission bu am solo. dëgg du neex. maa ngi gërëm maa ngi sant. di sant sama nitu démb yi nga xamante ni nag dañoo baax te ba tey maa ngi ànd ak ñoom. ku ci mel ni sama ami d'enfance Kati Mbaye ma nga ba Mbour di sëy 7 ans lañ àndee ba tey dara musul ñaaw. moo tax léegi su ma seetaan ñu naan xarit amul damay reeba dee xarit am na. ndax kooku xarit bu sincère la ba tey ñu ngi ànd. soxna Fall ña ngi démb këram laa yéenu Aram Ndiaye. ñoom Marie Diop ñoo ñëpp samay xarit lañ. di sant nag Mamita Coiffure bi nga xamante ni war nga dégg turam. salon bu mag bi ci kaw tali bi moo ko moom. mu nekk salon boo xamante ni mën na la muy def te nekk nit ku baax dama yàgg ak moom. nee naa la Yaay Fall nag mbubb mi oyof na waaye am na nit ñu baax de. c'est que maatu dis kenn sama soxla nag man noonu laa bindoo. mais am naa nit ñoo xam ñu baax lañ. Mamita Coiffure mi ma lem ci nit ñu baax ñu la bokk. di gërëm Ndeye Fatou Gueye mi nga xamante ni su may dem mooy maquillage. di ma defal lépp kër ma ci fay ñaar dërëm. ak Sukista Saliou. macha allah maa ngi gërëm ñëpp Alou Bamba tamit mun ma ko fàtte sama càmmiñ loolu. nga xam te fu ma pikiroo mu naan fa ay doom. taaliba borom daaru maa ngi koy ziar di ko bége di sant sama yaay. ndax bàyyi ngay nelaw waaye yaay ngi fi toog. maa ngi koy sant maa ngi ñaan yàlla may ma lu ma ko terele ak lu ma ko yóbboo màkk ak lu ma ko jëndalee kër jox ko. loolu laa koy ñaan yàlla. ak ñu waaj li nga xamante ne moom mooy mariage ak Ambongo yàggatu. cat daal nee naa lu ma yàq cat ma ko yàqal. cat damay jiitu sax du toog di ma xaar. nan noppi rek comme cat ak may jiitu fu ma dem cat jiitu ma fa. naa toog rek seetaan. lu am rek ngeen xam ne noonu la. ayca mi ngi noonu jërëjëf Yaay Fall bu Mame Ndiaye Savon ñu ngi lay kontaanee bu baax topp gi ngeen ñuy topp waaye rawatina. ànd gi ngeen ànd bu baax nag Mame Ndiaye. Mame Ndiaye maa ngi koy sant de ndax xaru Tabaski sax dama koo yeewal. Mame Ndiaye Savon waaw. Mame Ndiaye du ma doyal ci moom dama koy sant ku santul yàlla doo sant nit damay sant Mame Ndiaye di ko gërëm. ndax su ko neexoon du ko def ay mbokkam it ma leen di gërëm ndax bu leen neexoon ñu ne Yaay Fall bu leen ko jox. ay xaritam tamit noonu. kon Mame Ndiaye du ñàkk samay mbir. waaw. du ñàkk samay mbir maa ngi koy sant. ayca di wax nag waa TikTok bi waaj leen sama anniversaire le 5 août la maa aye. sama anniversaire waaj leen. loolu moom bésu Mame Ndiaye Savon la moom. loolu bisam la. 5 août. waaw maa aye man Yaay Fall bu Mame Ndiaye de. yaa ko aye. ñëpp waaj ndax tey jii TikTok bi mën naa ne ni ñu ma bëgg ñëpp Mame Ndiaye moo tax ñu bëgg ma. dëgg la dañ naan Yaay Fall dama laa bëgg ndax Mame Ndiaye mi nga bëgg. parce que nit ñi tam seen bët lañu yor di xool. dañuy wax loolu chaque jour di sant. loolu ban cadeau nga bëgg Mame Ndiaye indil la ko ban cadeau. non du ay cadeau dama ko yëg rek cadeau non. mais bu la jëlee woon fii yóbbu la ci beneen appartement defal dëkkuwaay bu baax. non Mame Ndiaye nag. loolu di nga ci bëgg moom. non mu ñëw ma dàqal ma gis ko rek mu ñëw sama kër sagal ma. ndax nit ñi wax chaque jour di ma xas. loolu daal moo la gënal lépp. waaw moo ma gënal lépp. Mame Ndiaye seet la rek. mu def paa ñëw. def paa ñëw chaque jour maa ngi dégg xam nga emprunté jeeg. di ma xas di ma xeeb. mu ñëw moo ma gënal daal. oh ndeysaan da koo bëgg vraiment mu doon koo xamante ne xam nga rek ku bëgg Mame Ndiaye Savon la wax dëgg fi yàlla Yaay Fall xam nga nag tey jii bu demee ba nga xamante ne day jooy ndax Mame Ndiaye seetsil kii nga xamante ne moom mooy Yaay Fall wax dëgg fi yàlla sa xarit la sa doomu leer te man xam naa ne bu gisee vidéo bi dina la seet incha allah ndax da lay défendre fu ne. gis nañ kër gi nga xam ne tey nee naa leen fii la ñëw mu doon tamit kër goo xam ni kër gi dafa am daara waaye bañ duggee ci néeg bi tamit gis nañ ay siwo ak ay paan yi nga xam ni teg na ko ci biir néeg bi parce que benn taw kese la jot a tawagum waaye néeg bi lu yàlla xam doy na kon Mame Ndiaye yow mi nga xam ne yaa ñuy suivre gis nga Yaay Fall bu nga xam ni moom la dàqantalee
di sant di gërëm di nuyu TikTok bi nga xamante ne ñi ma bëgg ñëpp ci barke Mame Ndiaye lañu ma bëggee am ñoo xam ne naa ma yaay Fall ñun bëgg nañ la mais Mame Ndiaye moo tax ñu bëgg la kon ñooñu tam aw ma seen fay donte bu dee benn di sa dañuy toog di ma seetaan chaque jour di ma bëggee ci jëmu Mame Ndiaye te muy dëgg nag ci man kon maa ngi sant ñooñu di leen gërëm di sant sama waajur bu jigéen na sama waajur bu góor làqu na waaye moom lañu fi dese sama waajur bu jigéen maa ngi koy ñaanal gudd fan taalibe Cheikh mu gudd fan ba ma ko yóbbu màkk inshallah amiin yaa rabbi amiin di ñaanal samay xarit yi nga xamante ñoom laa àndal démb bi daaw sama ami d'enfance Kati Mbay ma nga ca Mbuur di nuyu Soxna Fall Ñang mi nga xamante ni chaque jour su ma xiifee këram laay dem lekk ba suur naan ba maa ni mook Aram Ndiaye ak waa koñ ba jeeg jëpp maa ngi leen di nuyu Alu Bamba mi nga xamante ni nag sama xarit la di taalibe borom daaru du ma dem di ko fàtte ndax sama nit la ak Mamita Coiffure mi nga xamante ni borom salon mag boo génnee léegi moom ngay jàkkaaroo dañoo yàgg maag moom Mamita Coiffure war nga koo dégg mu nekk nit ku baax nee naa am naa nit ñu baax ñi de mbubu mee oyof mais xam naa nit ñu baax ñi c'est que du ma leen woo naan leen lii ak projet nii am naa fa soxla bii mais am naa nit ñu baax ñi kon maa ngi gërëm Mamita Coiffure di gërëm Ndeye Fatou Gueye mi nga xamante ni ci marché bi fii la nekk indi 3 su may dem fenn daf may crayon defar ma ba ma jekk te duma ca fay ñaar dërëm mook sukki sta Saliou ak Ndeye Khady Niang macha allah